mais amma jamm sikel gi duma doxi man nga dembali ma lala ko sa sa dañu fa nga may wax bi yek sa loxo deg nga ma la ko dal nak sino ci te casse ta gueule tout ça do wax ko sa loxo la papa bu ko sa loxo la la wax enough mais yaay lala pourquoi ngay nangou ki di lo troxol chaque jour pour lan sama loxo ngay wañat do tek ci adina mo te te jam bu te ko na ko xamne man juruma ko yow ko te ko wayo len na ma tok bi ban la bay bi moy ban ni man bi gor la ko tegon ay ki est ce que dina am far sax bay am jeker ci say ki tu es xamna la dara ma bëgg la suivez le destin de personnages de femmes hors du commun sur la RTS avec les films du mardi alors je pense qu'ay dor la Les films du mardi à partir du 21 mars sur la RTS.